na jeunes yi des ci réew mi nañu bàyyi immigration clandestine de solution dem ci géej gi di fa ñàkk seen bakkan jaru ko nañu toog ci réew mi ñu àndandoo nag ndax ñoom ñoo xeex ba teg ci seeni masse pratiquement président Bassirou Diomaye Faye li mu magee mun naa de mi ngi ci biir jeunesse bi ba léegi ñoo fi teg seeni masse ci kaw programme bi ñu am ak gis-gis ngallaawaay nañu toog ci réew mi ndax du image bu rafet saa su ne ñi woon àdduna bi yëpp ay gaal yu këpp ci biir géej ñu naan nangami ndaw faatu nañ ci réew moo xam ne nu mu métti gëw ma ni xiif am na fi ba nit di dee parce que lekkuloo wala naanuloo te jàpp naa ni millions yi nit di def di ko jox passeur pour dem Europe bu góorgóorlu woon fu tuuti fi moo xam day dem defi aviculture wala mu def apiculture wala mu dem di jënd di jaay wala leen mën na ci am lu mu suturloo en attendant di progresser kon bu ñu àndee dañuy ànd ci dëgg jël gaal naan maa ngi dem Europe wala jël désert bi du solution wu kenn boo yeggee boo yeggul it dañu am fierté toog suñu réew liggéey réew mi defar ko. Chine métti woon na naam am na ay chinois yi doon immigré waaye lu ëpp ci chinois yi dañoo toog liggéey biir Chine. Europe métti woon na ba nit soo lekkee soo añee doo reer loolu defe naa amagu fi waaye européen dañoo toog liggéey seen réew kon ñu nit dañu toog ci réew mi te xam ni bu dee njiit yu jub am na fi bu dee njiit yu bëgg réew mi am na fi bu dee njiit yu am gis-gis am na fi bu dee njiit yu bëgg a xeex ngir delloo si alal réew mi ci réew mi am na fi te lépp nag ndaw ñee tax ñu koy def kon nañu toog ci réew mi c'est un appel bu bëggoon lancer ci laay tëjee ñu ànd defar réew mi moo ëpp sutura ci ñoom moo ëpp mucc ci moom moo ëpp ëllëg ci ñoom tey ñu bëri ñu demoon génn dans des conditions beaucoup plus normales dem jàngi ña ngay dellu si réew ñii di investir dans le privé ñii ñu jël leen ci biir état bi def naa bi ñu toogee léegi la ñu nommé ci waa diaspora bi ci ay ministres ak ay directeurs généraux ak leneen ak leneen naa nguur mosu koo nommé fii bi ñu toogee waaye li muy firndeel rek mooy même ñi demoon dans de bonnes conditions ñoom ñëpp tey seen xel mooy dellu si biir réew parce que nit sa réew rek nga am kon c'est un acte. Soyez persévérants, engagez-vous pour votre pays tolloo ko leen fu ngeen di xamee bay ñàkk jarul yàkkamti